am na ñuy wax yenn saay damay am naqar mu mel ni yàlla dégguma ndax bàkkaar yi may def. yenn saay damay mel ni ku jaaxle ndax jafe-jafe wala seytaan mooy foo ak samay xalaat ak sama xel. déglu leen. mbir bu njëkk ci lii yépp mooy dafa mel ni da ngeen yaakaar ni yàlla dégluwu leen. loolu ndam bu rëy la ci seytaan. gëmloo leen ni yàlla def leen mere ndax seeni bàkkaar. nit ñi dañoo meroo seen biir ndax seeni juumte. yàlla du def loolu. dem saa su ne yaa ngi ànd ak sa bakkan. say xëtër di liggéey saa su ne ak sa xol di yëngu mu ngi firnde ne yàlla mu ngi lay jox yaakaar ngir nga soppeeku. su doon dangaa yées kon du la bàyyi ak sa bakkan. bépp doomu aadama buy dund tey mu ngi yaakaar ne yàlla bàyyiwu ko. yàlla fàttewu ko. kon waruñoo xàddi ak yàlla wala xalaat ne ndax sunuy bàkkaar yàlla bàyyi na di ñu déglu. ujibu daawata daa'i iza da'aan. képp ku may ñaan man yàlla dinaa ko wuyu saa su ma woowee. maanaam woo yàlla du yëfu nit ku baax kese wala boroom xam-xam wala jullikat. saa soo leen ko woowee loolu doy na ko. dina leen tontu bu ko soobee.